man dañ maa jiital loolu moom ngi noonu ñu ngi fi tey ci meeting bu am solo bi nga xam ne Diop Taïf moo ko fi amal mi ngi noonu en direct la ci Buzz 221 waaye itam ci seen chaîne bii Dia TV la chaîne des patriotes gis ngeen ko noonu mi ngi noonu ñu ngi fi nga xam ne moo di ci Taïf mbokk yi
waaw c'est-à-dire sensibiliser rek xam nga nit ki tamit refonte bi amoon kenn ku nekk sa quartier sa cellule sensibiliser woon nga nit ñi ñu bëggoon a changé lieu électoral ñu bëggoon a changé bureau de vote ñi nga xam ne nekkuñu woon ay non votant la ñu woon mooy personne non votant ci seen ginnaaw carte d'identité ñi nga xam ne aussi amuñu woon électoral ñu dem bind ci fichier bi loolu nag boo leen conduire ba bindu élection bi électoral bi ñu ngi leen di ñaax pour ñu dem jëli li nga xam ne mooy seen carte électeur yi fii sous préfecture yi pour ñu mën a participer élection bi gis nga ñun Sénégalais yi dañuy yéex a génn dañu dem est-ce que tamit loolu waaw wax na ko léegi Sénégalais yi bokkuñu bàyyi nit ñi ñu daw am na koo xam ne day toog añ ba pare am na koo xam ne reer la war a toog am na koo xam ne day liggéey ba wàcc am na koo xam ne chauffeur la day dawal nit ñi nga xam ne defuñu dara nag ñoom ñu njëkk a woo ci militairement bi ñu wootee ba pare sécuriser bureau de vote yi sécuriser bureau de vote yi nag bu engouement bi ñu def wóor bureau yi di kii boo wootee mën nga delluwaat sa kër wala nga dem alentour bu sori nga taxaw boo gisee loola jaaxal police mu nga fa gendarmerie mu nga fa nga dem ci ñëw wax leen ko ndax à chaque centre de vote dina am ñuy wax mandataire dina am ñuy wax ay représentant bureau de vote waaye dina am tamit ay superviseurs yoo xam ne ñoo ko nekk ñu mel ne SEDAF ñu mel ne Sénat ñu mel ne ñeneen ak ñeneen et cetera maintenant nag loolu li tax mu xaw a wàññeeku mooy ñi nga xam ne defuñu dara la teel a génn ñoom comme vote ji ñi def dara tamit saa bu fekkee ñëw vote waaye dañu bëgg a bàyyi rek ba 5 heures ñu bëgg a amee loo engouement ci bureau de vote yi bu ko defee ñuy ñaan préfet ñu wax préfet moo ko mën préfet moo ko ngoon bu ko neexee bu nekk def na prolongation bu ko neexee def na prolongation loolu moom sëñ bi dañu am bu baax jërëjëf c'est bon les journalistes c'est facile waaw asalaamaaleykum waaw asalaamaaleykum waa Touba Taïf moo leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne élection yi nga xam ne jëm nañ ci looloo waral rek ñëw gii nga xam ne ànd nañ ko honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñëw ko muy ñëw koo xam ne muy ñëw ko am doole la waaye nag ñëwal ko ki nga xam ne jar na ko Sénégal jaral na ko muy Diop Taïf ñi nga xam ne ci parti Pastef lim ci daj ak lim ci liggéey ci projet bi ñëpp def nañ seen bët moo xam ne mu ki nga xam ne nag seen Cheikh Thioro la topp ci biir la topp ci biti moo tax programme bi nekk xam na fi mu teg tànkam li ko neex nag ak li ko ñor mooy Sénégal nu mu doxee ak Sénégal nu mu jëmee kanam Diop Taïf daal li may dénk waa Taïf ak li may dénk waa Sénégal ñoom ñu dox doxin yoo xam ne ngir majorité bi ñu bëgg assemblée waa Taïf bu leen ci kenn man ñoo ngi koy ñaan nag ngir ñëw gi ñëwal Diop Taïf ànd ko seen Cheikh Thioro bu ñëpp gisee mobilisation bii bu def ñëw fii Touba Taïf nañ jël carte yi dem ci bureau de vote yi bu ñu dëkkee ñu fexe am majorité assemblée ngir président Diomaye Faye li mu bëggal réew mi ba ci tëri yu baax yi nga xam ne maanaam kenn du am bàyyi Taïf majorité googu moo koy maye fii Sadio tëri bi ñu bëgg looloo koy maye ak feneen ak feneen kon nag lii Diop Taïf def buñ ñu ko dàq moo tax na ñëpp génn comme ni ko nit ñi defee ñëw ci meeting bi ngir am ëmbal cofeel Diop waaye amal ko seen Cheikh Thioro ngir may dem assemblée nationale yóbbu fa kàddu yi askan wi waaye yóbbu fa métti taayu askan wi ndax moom poosam taxut kon loolu daal laa mën ci lu may sànni ak lu may wax ndax kon gis nga ni ñu fi demee wasalaam. ak ñu dagg live bi daal di koy lancer waat ci kanam lépp de daal leen dagg live